mu mel ni coow li yëpp dafa mel ni Sénégal nee nañ Macky Sall daa bëgg def troisième mandat yow coowal troisième mandat yow lan mu ci sa xalaat yow bon man de comme ni ko ndey mbil gi waxi rek nii wii noonu nii noo comme waxagu ci ah sama xalaat rek damay jàpp ne comme li olof bi naan góor ca wax ja ci loolu lay dunde lan la waxoon moom dafa ne woon man maa ngi sama premier mandat bu soobee yàlla 2019 ci kattanu sunu borom bu ma Sénégal yi mayatee ko beneen confiance bu boobaa pare naa ci kon man dama jàpp ne moom pare na ci. ok da nga jàpp ne Macky Sall pare na maanaam ñaari mandat yi ñaanoon Sénégalais yi. jox nañ ko ko. jox nañ ko ko. oui. tey bu toogoon ba ne day sampat ndëndam en tant que yow mi nga xamante ne da nga ko doon xeexal fan nga ciy taxawu yow. non man parce que man fii bu ma fi doon wax sax ah ñu bëri man dama gamoon ne. peut-être que Macky Sall nekkul koo xamante ne carte boo ko mën a wàcce te bu mu faloo deuxième mandat it dama sant sunu borom parce que dama jàpp ne suñu démocratie mu ngi bugg a continuer ndax fu muy continuer mooy dinañ am président boo xamante ne dina fi toog ba jóge fi te carte jëlewu ko fi taylewul réew mi day toog ba mandaam jeex lu mu war a liggéey jeex mu organiser élection jox réew mi ku Sénégalais yi wóolu jox ko réew mi mu jël réew man loolu laa gamoon kon bu ma déggee fi mu toll nii tamit ay nit di taxaw di naan mun na nekk troisième mandat te moom waxu ci sama xel dina tey mais en tout cas man gaw ma troisième mandat gaw ma ko te képp ku koy défendre itam man gaw ma ko waaw. tey jiitu réew Macky Sall bu defoon bu sampoon dem troisième mandat ñëwaat pour nga jàppale ko di nga ko jàppale. non du ma ko jàppale du ma ko jàppale képp ku ma jege itam boo koy jàppale du ma la jàppale aw ma ci mbokk. aw ma ci xarit ndax politique man dama ci am ngëm-ngëm bu dey sëkk parce que bu ñu bëggee nekk ay royukaay nañuy ñu kilifa yi nañuy déggal seen wax lépp lu ñuy wax seen waxu tey jii na nekk seen waxu déwén parce que loolu la ñuy nawe kilifa loolu la ñuy nawe kilifa newoon na ci sama ñaari mandat laa yem bu ñu delloo ginnaaw na organiser élection bi ku ko Sénégalais yi neex nañ koy jox man de fi mu toll nii de personnellement bu li ba fi may wax ak yow nii maa ngi APR mais bu organiser wul élection ne diw mooy sama candidat man Macky Sall ci boppam mënatul nekk sama candidat xëj na nag jëriñu ma leen lu bari mais man sama jëm bopp sama carte ci sama jëm bopp ah ak képp ku ma mën a wax nga dégg Macky Sall dootul doon sama candidat. loolu lan moo ko waral dafa liggéeyul wala. non du question liggéey parce que man bu fekkoon ne bilaa la man jàpp naa ne doy na sikk pour ma wotel ko ma yóbbu ko deuxième mandat troisième mandat bu muy wax mais dama bëgg ñu fàttaliku 2011 troisième mandat moo tax ñu xeex ba lu tolloo 14 personnes gaañu ci kon man réew mi du ma soxla ñu di ko delloo gannaaw parce que xam naa ne troisième mandat bi bu naree taxawaat au mini dina am ñi ci deewaat te jaru ko man dama bëgg ñu sekk ay tànk yoo xamante ne ci kanam la jëm mais du dem ci ginnaaw suñu démocratie na war a jëm ci kanam mais warul reculer te pour mu jëmale kanam nag ngir yàlla moom ci boppam na bàyyi keneen ñëw keneen ku mu ngëmb buñ ko gañee sax ilahi walhamdu amul benn problème parce que ku fi gañee Sénégalais la waaw foofu kon yow daal jàpp nga ne daal comme ni nga ko waxee léegi góor ca wax ja président Macky Sall moo convaincre woon Sénégalais yi ba sax yéen kilifa diine yi. da gis nañ ay vidéo yoo xam ne dafa toog kilifa diine yi di leen wax naan damaa bëgg a régler coow li mu jeex benn maanaam moom daa mel ni dafa bëgg a régler ceew indiwaat coow waaw parce que mais xam nga politique dama jàpp ne fi mu toll nii politique bi ci boppam moom laa mën a wax ne dafa xaw a kii parce que daa am politiciens yoo xamante ne peut-être que dañuy dund ci kenn jàpp nañ ne kooku bu fa nekkatul dootuñu tekki dara parce que Macky Sall peut-être que bu lu muy wax loolu lu mu gëmoon la mais xëj na ñeewantal na am na ñoo xamante ne peut-être que ñu ngi ci ginnaawam ñoo xamante ne wóolu wuñu seen bopp te bu ñu jàppoon ne jàpp nañ ne bu fi jógee ñoom ñu tumarang te loolu nag warul tax ñu sacrifier Sénégal kon ñooñu nañ ci génn bu mu set wicc Macky Sall na organiser élection ku war a gagné ku gagné 2024 Sénégal yi ñu xam ne Sénégal moo ci gagné mais Macky Sall ci boppam moo ci waratul bopp man loolu laa gëm te loolu la fi waxuma ko Macky Sall ko wax ci ñaari mandat laa yem
ci ñaari mandat laay yem man képp ku ma xam nga xam ne depuis bi fi Macky Sall nekkee ba jooni yàlla tey jii ku ko laal nga ma mais man nag du am foo xamante ne bu may lay gunge bu ñu ñëwee ba ci buntu bi fa laa mën a yem boo ma newul bisimilah du ma dugg te nee na ma bisimilah mais fi mu toll nii dem na boy joxe ay misaalu julli ñaari rakka kon julli na ñaari rakkaam na silmal waaw ñu ngi lay sant bu baax a baax. waaw loolu leer na Macky julli na ñaari rakka na silmal loolu yaakaar naa ne wax ju leer la kon mën nañu wax ne est-ce que kon mu ngi jël ci leçon yi nga xamante ne tey moom la mu jëloon ci Ablaye Wade maanaam mu ngi koy tari ndax xam nga ne ci Ablaye Wade fa la jaar fa la amee ndomo tànkam yëpp mu jàmmaarloo Ablaye Wade ba jël mere gàddu demoon na day fanaani place de l'Obélisque ndax lan xeex lan troisième mandat est-ce que kon ña doon nekkoon ci ginnaaw Ablaye Wade di ko naan nañ dem est-ce que moom war na bàyyi xelam ne est-ce que ñi ànd ak moom aussi nañ dem fan la jëm ak ñooñu waaw comme ni nga ko waxee rek dama jàpp ne xëy na bu jàngee leçon ci Ablaye Wade tamit jàngul leçon ci Sénégalais yi ndax moom na gëm ne Sénégal ci boppam ñoo bëggul troisième mandat te loolu bés bu déposé troisième mandat ñi koy naan bokkal yëpp dinañ xam ne ñi peese wuñ dara ci Sénégal man du ma far naa mais du ma parparloo bu fekkee ne am na calcul xam ne Ablaye Wade bu doon bila kon du daan 2012 mais troisième mandat la Sénégal yi compte ak xalaatoon ne peut-être que day jël doomam bi teg ko fi waaw kon bu ñu sanctionné Ablaye Wade ci loolu Macky Sall jàng ci loolu Sénégalais yi jàppale Macky Sall bu ñu sanctionné Ablaye Wade ci loolu Macky Sall walbatiku nar a jaaraat ci tànk yooyu moom itam day sanku ji rek